yàq sa moroom ci sa làmmiñ, yàq sa moroom ci sa xalaat, yàq sa moroom ci sa wax, yàq sa moroom ci bind ak maas, yàq sa moroom ci gas reen, yàq sa moroom ci lu ne nga def ko. ñi lee ngi rey ganaar yu xonq, ñi lee ngi rey ganaar yu weex, lu ne nit ñaa ngi koy def. lan lay jëriñ? qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. kenn mënul wàññi nit dara, kenn mënul wàññi nit dara. lu nit gis yàlla bind loola ca moom. te bu àddina bi yépp àndandoo woon dal ci sa kaw te yàlla àndu ca, la nit ñi bëgg du agsi. kon nit ñi lu ñu bëgg mu dal ci sa kaw dafa fekkoon ni yàlla dogal ko, waaye dootul nit ñi yàlla. ndax bala yàlla di bind tàgguwul kenn. et itam kenn du dem, kenn du avancé. ku jóg loo am ñu ni fu mu ko jëlee, na mu def ba am ko, moom day soppiku na lu ne ñu tudd ko ci yow. te itam nit ki su dee yëngu ba yàlla barkeeleel ko yëngoom, jox ko as wërsëgam, ñaanal ko yàlla mu barkeel, te nga wuti na moom la ci yàlla du jeex, te yàllaay joxe. waaye nag su ci ñépp toppee di wax it du tax la mu amee dem, du tax la mu amee dem. ndax yàlla nee na maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. yàlla nee na su ma tànnee kenn ci sama jaam yi ubbil ko sama buntu xéewal yi di ko ca jox, bu ñëpp àndandoo woon bëgg a tëj bunt ba it bunt ba dootul tëju. waaye itam wa maa yumsiku fala mursila lahu min baadi. waaye yàlla nee na su ma xasee tëj buntit, waajur wi bëgg doomam yéene ko lu nekk ba tax mu bëgg a xëcc sama bunt mu tijjeeku ànd ak i bokkam, du tax bunt ba tijjeeku. doomam ma rek bëgg na ko. ku mënul yoo jox sa doom la nga ko yéene ci yiw, mënuloo rey sa noon ci benn bëccëg. kon nañu dalal xel yi, xam ni mbir yi ci loxo yàlla la nekk. nañu àndandoo te rafetalante, wóolonte, dimbalante itam, di seedente lu wóor lu rafet. waaye luñ la wax ci nit nga ne àttan na ko te xamaloo ko dara, ñaaw na. nañu bàyyi yooyu, nañu ko bàyyi te ñu rafetalante njort, moo ñu noppal.